إلا الله محمد الخديم يرنا لا إله إلا الله لا إله جرجف سنتوبا قل والله أحد الله مكال برم جان يقول والله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله شيخ مدوكم يا باخ لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله وخم دي جن لا إله إلا الله كن دي بامبا لا إله إلا الله أحمد الخديم كن الله بامبا لا إله إلا الله لا إله إلا الله أسكي بامبا لا إله إلا الله أحمد الخديم كن الله أسكي بامبا لا إله إلا الله لا إله إلا الله كمل بامبا لا إله إلا الله أحمد الخديم كن الله كمل بامبا لا إله إلا الله لا إله إلا الله نسيت بامبا لا إله إلا الله أحمد الخديم كن الله نسيت بامبا لا إله إلا الله لا إله إلا الله كدست بامبا لا إله إلا الله أحمد الخديم كن الله كدست بامبا لا إله إلا الله لا إله إلا الله كدست بامبا لا إله إلا الله أحمد الخديم كن الله كدست بامبا لا إله إلا الله لا إله إلا الله سنغد بامبا لا إله إلا الله أحمد الخديم كن الله سنغد بامبا لا إله إلا الله بايم لا إله إلا الله جوايو بامبا لا إله إلا الله أحمد الخديم كن الله جوايو بامبا لا إله إلا الله ير لا إله إلا الله ما سند بامبا لا إله إلا الله أحمد الخديم كن الله ما سند بامبا لا إله إلا الله لا إله إلا الله زيارة بامبا لا إله إلا الله أحمد الخديم كن الله زيارة بامبا لا إله إلا الله لا إله إلا الله يلا بامبا لا إله إلا الله أحمد الخديم كن الله أمول ماس تجي أمول ماس دو أم ألك ماس كن لا بامبا لا إله إلا الله أحمد الخديم كن الله لا إله إلا الله يا باخ لا إله إلا الله كم يري نانغي مام لا إله إلا الله أحمد الخديم كن الله لا إله إلا الله سلام لا إله كم يري نانغي مام لا إله إلا الله أحمد الخديم كن الله لا إله إلا الله لا إله جرجف سرتوبا قل والله أحد الله الله صمد لا إله إلا الله لا إله مكال برم جام يقول والله أحد الله الله صمد لا إله إلا الله يولد ولم يكن له كفوا أحد قل والله أحد الله الله صمد لا إله إلا الله يبور لا إله إلا الله
ربنا لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله Cheikh Ibra Fall sawru maam Seyna Bundaay maam Seyna la ilaha illallah da bay maam Sey Njaay sawru maam Seyna Bundaay loxo ca kaw nu màggal daa bay maam Sey Njaay lii du neen Fall yàlla la bu doon neen du sore la ilaha illallah la ilaha babul muridina sëgg been yàlla ba jàmm nga la ilaha du màggal Sëriñ Saliou Mbacké la ilaha ko def xam nga bay moo doo danu doon yàlla Mam Cheikh Ibrahima ne liggéey leen Fall jariñoo ñàkk daare rul borom la ilaha illallah la ilaha illallah borom baax la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah Cheikh Modo Mam Salam Yàlla daal nga yëngo Cheikh Modo Mam Salam gom yéri Yàlla daal nga yëngo Cheikh Modo Mam Salam Yàlla la bëgge la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah para borom baax la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah dunu dëpp Faal dunu daay dunu delloo ci gannaaw la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah
فلا إله إلا الله فلا إله إلا الله فلا إله إلا الله ndimbal lan lay ñaan yërmande dooley biir faal ak bite dooleel noo faal dooleel nu keroog doo lay jafe bis bu saa taxawe mam sawuru faal moo nuy ramoo lonk noo faal diri noo ëllëg fu la soob nga jëme noo diiney lislaam waaye di sant ko wóoloo ko doyloo ko yaakaar jëme ko ci Seexuna Si Ahmad Bamba Xaadim Rasul yaakaari jaam ñi borom tey ak ëllëg di njukkal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiin mi nga xam ne ku jariñu ci Serigne Touba Cheikh Ibra tax waaye di sant ak a ñaanal Serigne Muntaxal Basir xalifatul am tarixatil Muridiya Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba lim bëgg a lëggéeyal maam Serigne Touba lim ci def yàlla nay asaka aka noonu lan koy ñaanale xalifa Baay Fall yaaram ni moom lim ba jot a liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall yàlla nay asakaay jëfam di sant aka wóoloo ko yeesal sunu njëbbal ci moom suñu buntu ci Serigne Touba muy Serigne Mouhamadou Gom borom léppay baax na ba noppi di ko ñaanal Gom mu yàgg fi lool ba lim bëgg a bay wàllam ci wàcc yoonu Serigne Touba wi lim ci jëf yàlla nay asaka de jaajëfal mbooloo mi te di leen sant mu mel ni nag jëf ji jëf nañ ko ba pare te jëf moom saa bu amee rek la ca des mooy sant ndax ku jëfut dun la sant waaye ku jëf yeyoo nga sant kon alhamdulillahi rabbil alamin ba nu jëfee ba pare mu des cant gi dañuy jox kàddu gi rek te Alaaji Abdou Diagne mi nga xam ne day kenn ci Serigne Mouhamadou Gom jaamu Serigne Touba di démb ak tey te yàlla nay suba moom itam mu soññu gune yi te ñaanal leen moom mi nga xam ne démb moom la woon tey mu bokk ak gune yi ngir ñun gune yi suba nan la ñuy def kon Baye Abdou kaddu gaangu bismillah seytaani rajim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ndokkeel di leen siyaare di leen jaajëfal comme noonu mu ko waxee ku liggéey rek mooy am jaajëf kon liggéey ngeen am ngeen jërëjëf yal na leen yàlla fay gii ngeen liggéey bii ngeen liggéey nag pay gu rëy moo ci ne ndax setal fu set rek malaakam yërmande dina fa ñëw waaye fu taq malaakam yërmande du fa ñëw te fu malaakam yërmande di ñëw xiiwal di fa ñëw kon na xiiwal yooyu ngeen dolliyaat fii yàlla na seen wér-gi-yaram yàlla na seen wërsëg yàlla na seen ak yokku ci kàttanu yàlla barke Sëriñ Mouhamadou Moustapha te mu leer leen ne de lii ngeen jëf yàlla dina leen fay te bu leen yàlla fayee bu ëllëgee di ngeen ne de bu ñu yëgoon de bés bu ne nuy dem di bale ji ndax mbale moom dëkk yu baax yëpp la ñuy woote di bale am ci dëkk yoo xamante ni bii ay dañ jóg dem ngir bëgg lu baax dem bale kon nag bu loolu amee ngeen gën a jokk sant yàlla bu baax nu jokk sant yàlla bu baax ci fekke gi ak jëf gi ak nangu gi ak liggéey bi yàlla na ko yàlla yombalal bu tey yombalal nu ko ëllëg te kii nga xamante ni moo tax nu daje fi yàlla gën koo wéral yàlla yàggal ko ndax leen du itteem lu dul lu baax moom rek moo ko itteel moo tax fépp boo xamee yaakaar na ne nit dina fa war a jaar mu ne setal leen set googee ñu setal foofee képp ku fa jaar am ngeen fa yiw te nag li wér te wóor mooy aw yoon boo gisee ca démb nga daa gis mel na mag mu baax xëy yor ab gopp topp aw yoon di ko béy foo ko béyee feeg ñeen fukki fan doo faat kenn du fa jaar di la tàgge kon nag loolu yiw wu rëy la moo taxoon ca démb mag ñi daan def noonu di jëlu di béy aw yoon béye ba mu sori loolee bokk na ci ay xéewal te xéewal yooyee mu cay yaakaar xéewal yu ko ëpp moo cay nekk wasalaamaaleykum wa rahmatulah. Alaaji Abdou ci kaddu yi yàlla na sëriñ bi nangu ñaani te boole ñu ko ñun ñëpp barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall ndax ku dégg kaddu yi yokkaat na sa pas-pas ba buñ ko waataatee sa pas-pas gën a yokku ndax ki jëf kat jëf ji la mooy métti boo ko jaajëfoo lam métti woon lépp fàtte na ko ngir jaajëf jë kon yow it sa ànd ak sëriñ bi luñ mën a seere la yàlla na ko yàlla gën a yàggal te barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall ay bés bi suñu fi dajee taalibe yi ku ne am ci yéene ku nekk am ci bëgg-bëgg waaye ni nga xamante ne nii noonu lañ koy taatane ci sëriñ bi di dégg mu di ko wax tàgge bu nekk dafa am jàppal diw mu mel ni jataay bii tey bu nu ko dajoo di ci liggéeyal sëriñ bi ba sëriñ bi mën ñoo jaajëfu dafa am fu mu sababoo dafa amit fu mu bàyyeekoo dafa am itam ña nga xamante ne nii mbir mi ci ñoom la jóge ñooñu nag tënku ci ginnaaw kenn muy sëñ Cheikh Ndiaye mii Baye Fall kon sëñ Cheikh moomu rek la ñuy jox wax ji moom itam mu nga bàyyeekoo Touba Jandum nga xamante ne nii mu nga ca Siin nga xam ne mbokki taalibey Siin yëpp a ngi ci ñëw topp ci ginnaawam kon sëñ Cheikh
ginnaaw ba nga ñëwee fekk mbooloo mi fii fekk Serigne Mouhamadou Ngom liggéey bi la ñu bëgg nga wax ñu ban yëg-yëg nga ci am ak lan ngay waxaat mbooloo mi ñu waajaat ko jëm déwén sëñ Cheikh bisimilah. rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. di nuyu mbooloo mi fi teew yëpp te di leen ñaanal jàmm di ko sàkku si ñoom di sant sëñ Muntaxa Mbàkke mi nga xamante ne mooy xalifatul muridiya mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. noonu lañ koy ñaanal sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall moom itam mu yàgg fi loolu te wér. ñaanal sëriñ Moodu Ngom jaamu sëriñ Tuubaa moom itam mu yàgg fi loolu te wér. di santaat mbooloo mi fi jot a teew yëpp ndaxte lii kat moom ñi dëkk ci biir kër gi sax ñun la ñuy jàppale kon maanaam ak cant bu amee ñun ñoo ko war a def ñuy sant mbooloo mi fi teew yëpp daayira yi fi daje yëpp ñu ngi leen di sant bu baax te di leen ñaanal tawfeex ñu fekke ko déwén ak jàmm te mëne ko nu ëpp nii boo gisee mbooloo mi xaw a am tuuti gàllankoor dafa am suñ benn moroom bu fa wàcc bu liggéey loolu moo tax mbooloo mi taxu koo takku mais daawoon nañ ëpp nii fuuf mais jëmm jooju wàcc nag la genn wàllu nit ñi yëpp dem ca xew ma tax ñun ñi mbooloo mi xaw a néew doole lool waaye nag sant nañ yàlla bu baax bi ñu leen fi fekkee ndaxte kat liggéey bi bu fekkoon ne ñun kese la rek du même bu naree sotti dina metti waaye nag buñ ñëwee dañuy fekk ngeen jàpp ci liggéey bu baax a baax a baax kon nag jël bi ko ku tedd ki jël jox ñu ko ñu ngi ko ciy sant bu baax te di ci am yëg-yëg bu baax nag barke Serigne Touba ñu ngi ci am yëg-yëg bu baax ndaxte lii daf ñuy yokk pas-pas di sant bu baax nag soxna yi nga xamante ne fépp fu ñu mën a dem rek ñu ngi suñu ginnaaw takkaat seen laxasaay ñoom itam di góorgóorlu ci yoon wi baax fu ñu mën a dem rek moom ànd nañoo ak ñun kon ñoom itam ñu ngi leen di sant bu baax di sant daayira fi daje yëpp di ñaanal sëñ bi moom itam mu yàgg fi lool te ànd ak wér liggéey bi nag ñu yàgg ko fee teewe ñun ñëpp kenn bañ a manqué te lépp luñ fi liggéey yàlla na daje ngërëmal Serigne Touba loolu ñu ngi koy sàkkul dongo yi fii teew yëpp ndax ab yëngub dongo moom lépp ak dalam ngërëmal sëñ bi dong la ciy sàkku kon lépp luñ fiy yëngu ak lépp luñ fiy def ngërëmal sëñ Touba dong lañ soxla maanaam sëñ bi bu yoroon ay milliards di ko joxe itam ñun moom sa ngërëmal sëñ bi képp lañ ci soxla la ci tegu yéen amul solo waaye buñ ci amee ngërëmal sëñ bi rek mel na am nañ lépp kon ñu ngi sant ñi fi daje yëpp di leen xamal ne maanaam li nekk ci suñu xol ak li ñu yéene wax dañ ko mën da wax te suñu jëwriñ ji nga xamante ne moo doon féetewoo kàddu gi dafay nekkut man mii nga xamante ne maa fi nekk lott naa ci jottali lim ma wax waaye nag bu ma xawee wax rek ñëpp dinañ xaw a xam ndaxte maanaam kii wax maanaam boo déggee ni muy waxee rek donte li muy wax mënu koo wax waaye yéene yi day àgg fépp waaw li ma bëgg a wax nag mënu ma koo wax ndax sama xol fees na te nag maanaam ki ma yónni itam lott naa ci jottali ay kàddoom waaye nag ñu ngi yëgal ñëpp ne daal sant nañ sëñ Tuubaa baax ci liggéey bi te nag amuñ ci benn yëg-yëg ci leneen lu mel ni tiitar wala ak leneen non non sëñ Tuubaa dong lañ ciy yëg yëguñ ci lenn nag barki alxuraan lépp lu ci monte xew sëñ Tuubaa dong lañ ciy yëg moo tax suñu fii ñëw duñu ànd ak sago ndaxte buñ ñëwee dañuy bëgg maanaam lépp lu wër dëkk bi sax ñu balewaale ko waaye nag comme yàlla suñu borom nii la dogale am loo xamante ne moo xew ci biir boobu mbooloo mi xaw a néew doole ñu ngi ñaan yàlla suñu borom bu déwénee mu kattan lañu bu saa ñu fi ñëwee indi fi ay kaari kaar barki alxuraanu karim te yéene nañ ko nag te barab bii nag yéene nañ lépp am fi barki Sëñ Tuubaa Serigne Cheikh Ndiaye Baye Fall kàddu yi matale na sëkk te kàddu yi dëppoo na ak jëf ji ndax olof dafay faral di wax ne sa kàddug daaw bu méngoog sa kàddug ren te sa kàddug ren méngoog sa jëf loo wax dëgg la kon sëñ Cheikh jàppal ne loo wax dëgg la bés bii ku ñëw yow la ñëwal luñ fi jëfit yow lañ jëfal xanaa dan lay dagaan ci màggug sëriñ bi yool boo ci am nga séddu nu bokk ko ngir jëmmi sëriñ bi ndax ñun luñ fi def tey yow lañ ko jëfal di ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi lool te ànd ak wér ndax moom it gom lu mu dund doyut ndax sunub sag la nun dañoo mënut di faral di wax ci moom lu bari ndax dafa am fu nuy àgg léeg-léeg ba dañuy far sax xaw a dof kon dañuy jox Baay Moodu Baan mii nga xamante ne nii moomam waajuram ni ko sëriñ bi waxe maamam dafa jébbaloon léppam maam Cheikh Ibrahima Fall mu di doomi Cheikh am ñu topp ci ginnaawam te yaakaar ko te saa boo ko gisee xeeb ko lool ci saayir te muy ku fees dell nga xam ne saa boo ko gisee gune gu ndaw mën na ko yëndal bërëm ndax man xam naa ci lu bari mu ne taq sëriñ bi Baay Moodu cër bi yàlla na gën a yaatu te yàlla na la ko sëriñ bi téel kon dan lay jox kàddu gi rek nga soññu mbooloo mi
ndax kat liirub jaan ak doomi jaan ju mag amut lépp jaan la ku la ci mat jaan rek la nuy lug kon Baye Modou bisimilah. yéen mbooloo mi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen xamal ne tey bés bii ngeen ñëw ngeen ci bés bu mag di bés bu rafet ndax bés bii sëñ Touba rek lañ fi woo sëñ Touba doo nga ñu fi tax a tase ndax fii moo ko moom kon ku ci oyisi la sëñ bi waxoon ci suba rek mooy setal set te looloo fi am yéen ñëpp nag waat naa ci Cheikh Rafal ne setal ngeen set ngeen ñu ngi ñaanoo tam ci barkeb Cheikh Rafal képp ku fi taxaw ak ku fi yéene taxaw ak lépp lu fi nit def yal na la ko yàlla fay ci barkeb Cheikh Rafal sëñ Modou Gom nag mënuñoo wax ci moom lu bari ndax da di suñu nit di suñu péete teg ñu fu sori te ñu ay tuut tànk waaye mënuñoo sori daal ci waxam mënuñ cee sori ndax am na fu mu ñu teg te yëg nañ ko ndax fii du suñu place te daf ñoo def comme boppam ñu ngi koy sant bu baax yéen ndaw ñi nag te muy seen wasila lu ngeen ko jàpp na ngeen ko gën a jàpp ndax wooxu leen ci boppam ci sëñ Touba leen di woo ci sëñ Touba rek la leen di woowu leen ci leneen waaw moo tax na ngeen ko jàpp bu baax gën koo jàpp sax ndax jàpp ngeen ko ndax lu mbooloo mu toll nii dajale ko yombut te gis nga ni ñu toll ay wëlle rek ki soppe rek moo ñoo fi daje ak i taalube dañ koy faral di wax ne ko dañ koy faral sax di wax ne ko day téye nit ñi ku fi rom mu téye la teg mbaaxam dong la bëggul kenn mer bëggul kenn jaaxle bëggul kenn am lu ko mitti te loolu leer na ma nañ leer na leen sax yéen ñëpp la leer ñu ngi koy ñaanal nag mu wër lool gudd fan lool te wërsëg wi yokku te ñu boole koog mboolem taalube yi yal na taxawaay bi ak sëñ bi ñoo ngi lay sant bu baax xeeb nañ lool nag xeeb nañu lool ci wax ji bu ñu sañoon wax ji dina gën a bëri gën a rafet waaye ñu ngi leen di sant bu baax a baax jërëjëf Serigne Fallou daanaka boo ko waxul daanaka lépp rek àgg na ndax gis nañ sa taxawaay bu baax ci daara yi ñun nag dañuy sant Serigne bi bu baax a baax ñun waa Ngoy ndax diiru ba nga xamante ne bi man ak Rijaal ñoo jóge Ngoy di ñëw fii ci sëriñ bi booba jokkooguñ ci sëriñ bi dama amoon permis di ñëw ci sëriñ bi pour ñaan lu si pour place ba nga xamante ne bi maag Ibrahima ñoo ànd ba ñu ñëwee am na lu ñu doon jëfandikoo man ak moom ba ñu ñëwee booy àgg si ñu làq ko fee ñu wax loxoy neen bi ñu àggsee fekk sëriñ bi taaj ñaari kaasi kafe ñu ak kenn ku ne mu joxal la ne la ngeen denc fee na ngeen ko bàyyi waaw ca booba ñuy dox di dox ba yàlla boole ma ak moom ma ñëw jokk ci moom ñu ànd di liggéey mu taxawu ma nag taxawaay boo xamante ne bi yéen waa Bawol yëpp teg ngeen ci seen bët waaw kër gi nag ma yéene fi lu ne te sama doole moo tewu ko waaye fu yéeney àgg sama yéene àgg na foofu kër gi nag kër Sëñ Tuubaa la am na lu ma ci leer ndax bésub laylatul xadar ñëw naa fii ñu joxe ndogu yi ma yor raxasu di ko taaj ci keesu sëriñ bi Sibra Fall jàkkaarloog man ne jàkk ci kees ak sëriñ bi ma daw ba di ko song mu door a demaat fekk ma yor raxasu di ko taaj heure ndog kon kii kër gi kër Sëñ Tuubaa la sëriñ bi nag mënuñoo wax waaye suñu yéene ki yow yàlla nañ ko yàlla jàppal rek mottalil ñu ko waaw yéene nañ fi lu ne de nit nag mën na ñëw xalaat ci moom ndax doomu aadama dafa lëndëm waaye giñ naa ci Seexul Xadiim nit dina yéene mbir sax du ci àgg tax mu am nu mu doxee sax ñu naan dafa defe ni de fekk na yéene jam mënta motal moo tax mu doxee noonu waaye yéene la de waaw dañoo foog ne yàqu la waaye yéene ju ñu mënta motali la moo tax lu bëree bëri di am na ñooñ duñ ko xamee ne nen waaye yéene ju mënta ak si rek la dañu am ca yéene lool sëriñ bi waaw ñu ngi sant bu baax a baax sëriñ bi ñu ngi tuub bu baax. dafay mel ni boo jawrin Mamadou waxee rek féete fii ci Touba Bawal
dañuy jël kaddu yi jox ko sëñ Modou bala ñoo jël jëwriñu Ndakaaru yi di ko jox kaddu gi kon sëñ Modou Guèye Touba Thiès moom it ñu jox ko kaddu yi mu fànni ay kaddoom su ko defee rek ñu dool ko rotale mu jëm ci jëwriñu Touba Ndakaaru. asalaamaaleykum mbooloo mi ginnaaw bi ñuy sant yàlla julli ci yonent bi sant Serigne Touba ñoo ngi nuyu ku nekk ci turam ak ci santam waaw ñun nag duñu fi teewa tey dañu fay teewaay ñaari tànk laa fi teewa tey dama fay teewa koo xam ne nii wala sëñ Modou la woon mooy ku ñuy wax Ndour xanaa jombul ne yéen ñi ñëpp bëri na ko xam ay tànkam ci kër gi waaw mu nekkoon wëlëram woo xam ne wax dëgg yàlla ginnaaw yàlla man moo tax ma ñëw ci kër gi waaw ndax bu ma xamee sëñ bi ginnaaw yàlla ak Ndour moo tax waaw loolu nag ma ci sant yàlla bu baax du sama njàmbaar xañ ne yàlla moo ma dimbale waaw yàlla boo ne la dimbale fu mu lay jaarale waaye Ndour moom duma ko fàtte mukk ma ñaan ngeen koy fasaale ci bés bii ndax moom xam naa ne moom daan ci teew waaw ñu ko ñaanal fa mu nekk suñu borom dolli ay leeralam waaw yàlla gën koo yërëm ci teer ak barke sëñ Mahamad waaye man nag fii moom sëñ Modou moom dafa nekk kenn koo xam ne man dama koo jàpp waaw dama koo jàpp ngir bëgg sëñ Tuubaa bëgg sëñ Saaliwam waaw man loolu moo tax ma gën koo fonk waaw ma xam naa wax ji nag moom du bëri parce que mënu ma wax waaw li nekk sama xol bi lépp mënu ma ko wax waaye xam naa sëñ Modou daal moom jàpp ko moom koo xam doo ko bàyyi waaw ndaxte macha allah bëgg na lu baax daal waaw wax ji daal dama ko tëre lool waaw dama ko tëre lool waaw waaye nag sant rek alhamdulilah di ñaan ñu di yàgg koo teew dañoo wax ne nan ko jébbal Sidi Fall Zikrullah moom it mu yëkkati seen ay kaddu kon sëñ Sidi bismillah bismillah barke borom Touba sadid lisaani nawir janaani safi amaani wasid barayi jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfati Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul jazakumam Cheikh Ibrahima Fall Lamp noo ngi siyaare mbokki jullit yi fi teew yëpp di ziar mbokki taalibe yi di juddal ci néew beeg ziar bi Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ñaan saa borom yàggal ko fi lool te wéral ko noonu la ñuy siyaare Serigne Amdi Fall mu suñu Modou Mbenda di ñaan saa borom yàggal ko fi te wéral ko lool di siyaare Cheikh Mouhamadou Gom jaamu Serigne Touba borom léppay baax na ba noppi di ñaan saa borom yàggal ko fi te wéral ko di ziare jëwriñ Iliman Diop sunu jëwriñ ñi nga xam ne moom bokk àndal jógee Ndakaaru ak mboolem murid yi ñu àndal yëpp ñu ngi leen di ziare di wax ci seen kaddu lot nañ ci kaddu yi nag waaye da di lu mënta ñàkk ndax ndigal la waaye toog ci kanam sëñ bi wax moom wax dëgg yàlla doon la lu ñu tele lool waaye nu ñu jéem rek suñu kem kàttan ñaan suñu borom defaral ñu kaddu yi biir ak biti di amaat mbégte bu baax a baax si jotaay bi di santaat murid yi nga xam ne ni ñoo fi jël kaddu ak murid yi nga xam ne ñoo sabab jotaay bii am muy waa Touba Ndiandoum ñu leen di siyaar baax sëñ Cheikh ñu ngi lay siyaar baax ak mboolem ñi nga àndal ñëpp di jaajëfu bu baax a baax ndax jàpp na ni kër gi lu fi waay def suñu jëm yi nga ko defal jàpp na ni kër gi lu fi waay def suñu jëm yi nga ko defal ndax li nga xam ne bëgg nañ ko yéene ko ci sëriñ bi te mënuñu ko ku nu ko defal kat amee nañ ak cant ak ngërëm kon ñu ngi leen di sant bu baax di ñaan sama borom gën a yàggal seen taxawaay gën leen a dëgëral ba fépp ngeen bëgg a àgg rek ngeen àgg fu kawe seen njort ñu ngi siyaare njabootu sëriñ bi yëpp mboolem ñu fi teew buñ tuddee sëñ Xaadim mel leen tudd nañ ñëpp ñu ngi siyaare ñëpp di ñaan sama borom defal leen jàmm te defal ñu ko ñëpp dafa ko mboolem murid yi di santaat sëriñ bi baax a baax ci biir ak ci biti ñu ngi santaat sëriñ bi ci biir ak ci biti di ko dolee dénkaat suñu bopp di ko dolee yaakaaraat di ko dolee wóolu di ko dolee ñaanal suñu borom gën a guddal fanam gën ko wéral ndax kat ànd ak moom de ku ko def te jàppe ko ni nga ko war a jàppee wala lazim doo ko rëccu àdduna ak alaxira ndax ànd gi mu ànd ak ñun de amul lenn lu mu sàkku ci ñun koo xam ne lu mu am jox la ko te loo yor mu bakkoog yow loolu yombut sëriñ bi sonalul benn taalibam ci dara ñun ñëpp nag amul kenn ku mu sonal ci dara te waat naa ni këram gii bu doon dëgg la ñun li ñu war a def mooy mboolem li fiy taale ci xewal ñun la war ñun taalibe yi mboolem li fi war a am ci kër gi ñun la war ñun taalibe yi waaye sëñ bi sonalul kenn ci lenn aw sas sax buñ ko sasee ba ne nangam lañu war a joxe ci kër gi moom bu ko yëgee daan loolu diis na kat te ngeen xool ni mu gën a oyofee loolu yërmande tax koo xool ci yërmande gi nag doo jëriñ ci moom ndax loo bëgg a jëf dana fexe ba kiiloo ko waaye nag nañ gën a fiddiwaat laxasaay yi gën a jaajuwaat ñu ngi siyaare sëñ Alioune Diagne ak sëñ Ibrahima Dieng mi ñu àndal Makhtar Boy Maam Saliou ba ci Moussa Badiane ak Ousmane Noreyni ñoo bokk jóge sowu jant ñun ñëpp ñu leen siyaare di siyaare jëwriñ ñëpp bàyyiwuñu kenn waaw Iliman Diop
moom lañ njëkkee moom mooy bopp bi ñu ngi koy siyaare baax di jégalu yéex gee teew ndax amoon nañu yéene ba départ fajar ca Ndakaaru waaye gàllankoor gi ñu am ci yoon wi moo waral ñu xaw a naajee agsi waaye biñ ñoom ñoo ñu mujj sax jox ndigalu nañ ñëw jiitu si leen ñu fekk suñu fi kon nag gannaaw suñu borom dogal na taw feex joxante ne ñu ñëpp teew nañ dañuy sant yàlla rek di ñaan suñu borom defal ñëpp jàmm mboolem ko fi teew daal yàlla Sëriñ Tuubaa faj say aajo mboolem ko fi teew yàlla Sëriñ Saliou Mbacke faj say aajo ni ko sëriñ bi waxee nee na ku fi ñëw te fekkoo ko fi sax loo ñaan ci barab bi mu nangu loolu du moom Sëriñ Saliou la koo xam ne nag musul wax lenn ne boppam sëriñ bi rek lay wax kooku neex na àndal wanunu boppam benn yoon wanunu kër ndey wanunu kër bàyyi Sëriñ Tuubaa la ni wan moom lañu àndeek moom waaw te wax nañu boo ma ko noppee gis si man it na ngeen ma fa ñukk dem seeti ko fu mu ne ngeen fekk ko fa te loolu xalaatuñu mu am ci kër àdduna ndax moom Sëriñ Tuubaa rek ko ñor sëriñ Modou Gom jaamu Sëriñ Tuubaa daara sans daara ni bennoo li lañu sëñ bi woo kon nag ci woo ñëpp di jégulaat baax a baax ci kàddu yi di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëfati déwén daara ji ñu ngi ci soñ ñëpp muy màggalu ren ak déwén daara ji sëñ bi jàpp na ko le 9 mars kon mënuñoo wax ba daaneel te tudd na ko ñoo ngi koy soñu ñëpp góor ak jigéen maag ndaw ñu bokk màggalaat barab bi ñaan sàkku ñaanal Cheikh Abdou Salam Ngom suñu borom yokki leeram ak soxna Xadi Jëtë Ñëng ak mboolem mag ñi baax ñi nekkoon ci dëkk bii te saa borom jëlee leen fi ñun ñi fi des it suñu borom yàggal nu fi te wéral nu yàggal nu ci kanam sëriñ bi maanaam defal ko tawféex ba lépp lu mu bëgg ci ñun rek maanaam mu defe ko nu kaw njortam ñun lu ñu yéene ci moom rek yàlla suñu borom kàttanal nu ba mu ngi koo jëf barke Cheikh Ibrahima Fall Lamp ñu ngi jégul baax jërë ngeen jëf yàlla na nangu ñaan yëpp rek te boole ñu ko kàddu yi matale na ndax wax nga kàddu yi jëwrin ilimaan wax nga kàddu yi mbooleem jëwrin yi nga àndal ba tënkaale kàddu yi ñun dongo yi nga bokkal sëriñ bi kon kàddu yi matale na yàlla na sëriñ bi taxaw te kàttanal la mu mel ni rek dañuy jël kàddu yi jox ko maam Thierno moom itam mu tënk ay kàddu rek bala ñoo jox sëñ Abdourahim bu paree rek ñu jox sëriñ bi mu ñaanal mbooloo mi kon maam Thierno bisimilah. waaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu mbokki jullit yi fi teew yëpp mbokki taalibe yi di tàmbalee nuyoo bi te di ko tënkee ci sëriñ Mamadou Gom jaamu sëñ Touba ndax day mel ni fii ñu toog moo fi sëriñ Mamadou Muntaxa moo fi sëñ Amdi Fall moo fi ñëppi sëriñ Touba kon day mel ni moom buñ ko nuyoo rek nuyoo bi jàll na ci mboolem ñi nga xam ne ñooy kilifaay yoon wi di ñaan sama borom subhaanahu wa taala mi dara tawul mu yàggal fi jëmmam ji bu baax te wéral ko ci barke si Ahmadu Bamba Xaadim Rasul mbokki jullit yi fi jaar yëpp yëkkati seen kàddu ñoom kenn ku ci nekk daanaka am li mu wax dégg nañ ko xëy na ñun fi ñuy waxee rek mooy ñu gën a feddiwaat laxasaay yi te gën a dollee góorgóorlu bu baax sëriñ bi moom la waykat ba waxoon Cheikh Abdoul Ahad Mbacké kum jamonool jëfal na la soo ko yëgeeg soo ko yëgul jariñ na la loolu la ñuy xool ci sëriñ bi kenn ku ne ci ñun nag yow fa nga nekk yaa fay wone la la sëriñ ba jariñ loolee mooy tax kenn ku ne ci ñun sa la nga nekkoon bañ xam la ca loola di gën di yokku ndax moom kat pàkkam bii wax naa ko fii defe naa daaw kër gi mbokkum taalibe mi démb rek bi may waxtaan ak man ci kër dama ko ne kër gi day ki fi ñëw daaw ak ki fi ñëw bañ koy sanc ak ki fi ñëw tey ak ki egseegul ñoo ci bokk yem ndax kër gi kat moom daf cee génn dane daarul aafiya kër Sëriñ Tuubaa te la ciy seere yaakaar naa nit mën na fee yendu baa moom fanaan fi te du ko nuyu te du ko jàppee dara kon kër gi kër Sëriñ Tuubaa la moom jëmam jiit dolliwaat di jàngub Sëriñ Tuubaa yaakaar naa ne jàngub Sëriñ Tuubaa nag boo woowee nit ñi ci kër Sëriñ Tuubaa ne leen kaay leen ñu leen ànd seetal kër Sëriñ Tuubaa yaakaar naa ne loolu bu ñu jaajëfoo sax da koo neex ndax kat man xamila saalihan fali nafsi lépp loo xam ne ab jàmm jëf na ko ci lu baax sa bopp dong nga ko jëfal lépp loo jëf ca safaan ba it sa bopp dong nga ko jëfal kon sëriñ bi yàlla na fi doole yàgg te doole wér loolu la ñuy wax liñ ciy dolli ko mooy màggal gii nga xam ne mooy màggal daaru afiya muy am le 9 mars incha allah te doon màggal goo xam ne yàgg naa ko wax muy man muy sama morom kenn ku ci nekk da ngaa xam ne gis mu koy def muy bis boo xam ne itam ginnaaw màggal gee nga xam ne moom la ñu war a ca Tuubaa te muy ndeyi màggal gi di baayam loolee yaakaar naa ne ginnaaw loolu kenn xamaatu sëriñ bi bis bu ko gën a ñor ni bis boobee bis boo xam ne itam réew mépp ay cant waaye cant gi am fii ku ne xam ne ne gii moom Serigne Saliou Mbacké moo ci dugal loxoom loolu yaakaar naa ne ñëpp ko commencé nungul tund wi tamit ku ne mën na fee nekk waaye adresse Serigne Saliou Mbacké moom ci kër gi lay fanaan loolu moom ko fii nag Serigne Touba dafa bari nañ fi waaye nag dafa mel ni tibb bi nga xam ne Serigne Saliou Mbacké da ko doon tibb di ko jox góor yàlla yi ku mu neex ak ku mu naqari moom ku ne jàkk Serigne Modou Gom jaamu Serigne Touba mi sa xel dem ci Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké cant googee muy sant Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké nag yaakaar naa ne li jàmbaaram ji sëñ ko asuloo doon wax xawma ku ma bëgg xawma ku ma bañ waaye xam naa ku ma fekk sarsaara sëriñ bi itam day mel ni xamul ku ko bëgg xamul ku ko bañ waaye nag xam na ko fekk fii ci daaru afiya rawat naa nag bis bu màgg boobu muy woote bis nag ren jii jàpp nañ ko le 9 mars incha allahu taala yaakaar naa ne fii ñu toog di wax
ak bis bi yaakaar naa ne ñaari weer ci des rek ak i fan kon ñi ngi ciy woo góor ñi di ci woo jigéen ñi ciy profité ñu tamit gox ba ñu yàlla séddee muy Touba Thiaro ñu nekk fa ku ci mel ni Abdoulaye Sow ñoom jëwriñ soxna maam Jaara Njaay jëwriñ sëñ Fallu Naar ak jëwriñ soxna Maymuna Fall ñoom ñëpp it ñi ngi profité di leen gën a soññ léegi maa ngi koy wax ne leen ñun de xanaa suñu xelaat mooy màggalu 2025 la ñuy wax waaye màggalu 2024 gi yaakaar naa ne jàll nañ ko kon yàlla nañ ko fekkee te tal ko ci barke Serigne Touba Xaadim Rasul ñuy sàkku nag ci mbooloo mi ku fi teew rek nga wax ci sa làmmiñ Serigne Mamadou Gom jaamu Serigne Touba yàlla na fi doole yàgg te doole wér loolu ñu ngi koy sàkku ci ñëpp ndax kat suba ba léegi góor yàlla ñi ngi dagg ñax yi di bale di taal di an di tuuri lépp ñu ngi koy def kon day mel ni ñax woowu ngeen liggéeyal Serigne Touba ba tollu fii yaakaar naa ne buñ ci taxawee wax suñu jëmm yi ne Serigne bi yàlla na fi doole yàgg te doole wér te suñu yéene ci moom yàlla matalal ñu ko suñu borom mën naa nangu ñaan googu sëñ bi yàlla na yàlla gën a yàggal gën laa wéral ci doole Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Cerno kàddu yi matale na sëkk yàlla na sëriñ bi fay bàkk maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp dañuy jox sëñ Abdou rek moom itam mu tënk ay minute ñu jox maam Cerno ñu jox sëriñ bi ñu leen xamal ne nag yàkkamte gi moom matu ko ndax yàkkamti moom alali saytaane la bëre mu jariñu kaay soo ci nekkee da ngay toog inni unziha bika wa zurriyataha min ash-shaytani rajim rabbi a'udhu min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi wa salla abada lan lazi bi lana huda abada sayyidina muhammadin wal ali wa sahbi zawina wal wali mbokk julli ñi mbokk taalibe yi ginnaaw bu nu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ak njabootam muy sahabaam ñi ngi santaat suñu yaakaar tey ak ëllëg Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di ñaanal yàlla Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér ginnaaw loolu ñi ngi am sant gu wér cant di sant sëñ Modou Ngom jaamu Serigne Saliou sunu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér yàggal fi ak njabootam képp ak bépp taalibe boo xam ne rek aju na si moom te yaakaar ko tey ak ëllëg waaw kaddu yi moom daanaka kaddu cant rek la di wax ne maanaam dañuy sant sëñ Touba di sant sëñ Modou Ngom mii gën ndax sabab bi tax yàlla maanaam jaare ngir ñu xamante si leeram bii di sëñ Saliou Mbacke mi nekk Xelkom mii la ma yàlla boole ñu xamante nu dajante woon ak Xelkom bi yàlla defante nu si liggéey bi ñu xamante mu jël sama numéro man maa ngi bàyyi ko ba Waalo Dagana Touba Dagana sori na lool côté Fuuta la penku keroog maa ngi mébét di nësër si sama xol di fas sama xol ni man fu may liggéeyee Sëñ Touba ba yàgg rek sëñ Saliou mii moo ma daal ni ma man kat danoo am daara ju nekk daaru afiya gu ñuy wax daaru afiya boo paasee njaarim la nu am fa daara joo xam daara alxuraan la bëgg ku nu fa jàngaleel man de loolu lépp maa ngi ko doon nësër boobu ba léegi te man de fu ma jokk kenn ku ne xam na ko waaye nag moom mii maanaam mën naa ne liggéey bi ma yëg-yëg bi ma njëkk am si liggéey Sëñ Touba fii laa ko amee waaw ba ma woowee ma laxas takk jóg si suba si topp yoon xaw ma fi di ñëw ba agsi keroog presque guddi naa agsi naaje naa agsi lool fii waaye man di xamal ne barab bii waxee ma sama bakkan ndax alxuraan dana wa ma shahidna illa ma alimna nit doo seede mukk loolu la nga xam ci moom barab bii ba ma fi ñëwee ndax barab du ni boo fi ñëwee da ngay xool barab ba nu muy tëddee ak nu muy doxee ba ma ñëwee gis doxin gi fii moom du laaj lu dul ab taalibe keroog laa gën a fas sama laxasaay takk sama laxasaay biir fas ko sama xol fas ko sama ndigg ànd ak moom nekk si daara alxuraan gii gën ndax Sëñ Tuubaa fa la mag ndax Sëñ Tuubaa moom kenn ku ne maanaam lim lay séddalee ngir nga liggéeyal ko ñii dañuy nekk si wàllu tool gi ñii nekk si wàllu mbay ñii nekk si wàllu xasida yi ñii nekk si kenn ku ne nag lam la sédd da nga koy téye ba mu dëgër fas si te dox keroog ba mu fi ñëwee di ko fi sàkku donte li ma fi def néew na lool waaye sant naa Sëñ Tuubaa ndax ba mu fi ñëwee mujj bi ñetti waxtu laa daan nelaw lii may wax dama koy wax ngir jëmmi yàlla nga xam ne 1000 bi laa daan fatu 3 heures du matin dana fekk ma jóg te loolu mosuma ko def fenn kon barab bi sàkkoon naa fi ngërëmal yàlla te moom mii jëmmam moo tax ba ma fi nekk fi di doxal ba jëmmi jamono am na bés boo xam ne damaa julli fajar fii ñëw di déglu ndongo yi ba ma déglu leen ba tëri ba noppi fi ma sóoroo di wér de noonu rek di wér de far jàppante bët nelaw Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ñëw fii fekk dafa toog sol lu weex tàll jublu penku ma taxaw ni sonn taxaw te man Serigne Mountakha mosuma xam ni man xam na sama tur ni ma taxawee rek mun ma Abdourahim
ma daan ni sukk groupe daan ni Mbàkke waaw moom la kay mun ma taalibe sëñ Abo bi ma ne ko waaw moom wér na de ndax man sëñ Abo mu sëñ Suhaybu bi laa jokk waaye sëñ Modou mii maanaam day jëmmi sëñ Tuubaa waaw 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 day jëmmi sëñ Tuubaa loolu nag la ka may mooy sëñ Saliou Mbàkke waaw waaw ndax ku xool jëmmam ji rek da ngay xam ni di nga gis jeexantal sëñ Saliou Mbàkke si jëmmam ji waaw te lii may wax lu wér la loolee nag si ab jàngat si tënk maanaam képp koo xam ne yaa ngi sàkku mbir da nga si boole pësteef ak dogu maanaam waykat araaw dana al jaddu wal jiddu bil xirmaan bil kasi fan sa tusib an qaribin gaayatal amal mu ne ab tàyyal mu ne maanaam ak ñàkk muy nekk si ab tàyyal mu ne nag waaye ak cër ak daraja muy nekk si ab farlu kon nag saa soo sonnee rek day diir bu gàtt nga jot la nga doon bëgg waaw diir bu gàtt rek nga am la nga doon bëgg loolee nag pësteef rek moo koy maye waaw kon nag man leen xamal ne am ngeen kilifa gu wér gu mat kilifa waaw loolee nag damay sant Sëñ Tuubaa di ko sante moom ndax dimbali na ma waaw dimbali na ma si ab oyof si ab toroxlu man xam naa ni fii am naa fi cër goo xamante ni fii la ma ko Sëñ Tuubaa defalee fii kon nag loolu dama si sant Sëñ Tuubaa sant ko moom mi ngi di si sant Sëñ Saliou mais di leeram ndax tey bu ma demee ba xam Sëñ Modou moom moo tax di sant rakam bii si Abdou Lahat kon nag maa ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu boole ñu dimbali ñu ñëpp ba maanaam mu yàggal ko fi te it li ngeen di sàkku si moom suñu borom defal nu kawee suñu jort si mbaaxu Sëñ Tuubaa waaw ñu ngi tubaat bu baax si kàddu yi. kàddu yëpp mat na yàlla na sëriñ bi dolli laa kattanal ci màggug maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp ñuy jox maam Thierno mu tënk rek ñu door a jox sëriñ bi kàddu yi kon maam Thierno. di jégalu man moom kenn maa jox si ma wax ci ay micro ndax man sëñ bi moom dafa baax rek waaye damaa ngi sàkku tamit waaw di yeeslu waat di jégalu ndax balaay sax moom dama ko waxee sax sëñ bi maa ko balaay sax ndax dafa taxawee si man ñaari mbir dafa taxawee si man Seydina Ousmane Mbacké Noreyni taxawee si man Sëñ Saliou Mbacké ndax dafa am liggéeyal Sëñ Saliou ca xel kom moom moo waxoon te loolu yàgg na te ci moom mi biram ci laa koy yeggalee moo tax man liggéey ma fi indi xidma sàkku taali bi nekk maanaam moo ma fi indi li may wax nag maanaam mooy ci wàllu liggéey bi damay soñ sama bopp di soñ góor yàlla yëpp ndax sëriñ bi dafa am ma waxoon ni ma maam Thierno Ibrahima li fi nekk dañ koy jaay te ku ñaan ñàkk ku jënd am moom nag xoolul doom dafa uuf yërëm sànq ndax samay doom laa fi indi ñuy sàkku ngërëm sëñ ba bi ñëw ma leen sëñ bi doy na ma sëkk waaw nañu fexee ñu ñëpp ñu saxee am ngërëmam te boobu ba tey bàyyiwuma Dakar laay nekk di waxtaan ak ma fajar sëñ Tuubaa seet na loolu man nag damay waxtaan nag ne maanaam ñun góor yàlla yi amuñu ku dul sëñ bi dañ ko jàppaat bu baax a baax def ko muy sëriñ Tuubaa Mbàkke ndax dafa am loo xamante ni yombul ndax taalibe dafa am lu maam Cheikh Ibrahima Fall dafa ne yanaa 1300 voies si yoonu yàlla yoon bi dina gaaw tarbiya ak laxasaay yoon bi dina gaaw nag tarbiya taxawee mooy jërëjëfe sëriñ Tuubaa bi xidmatil xaadi amim liggéey bi ñuy def ni nekkul loo xamante ni mbiru hasard ndax mbir dafa am loo xamante ni sëriñ Tuubaa ci boobu moo yor pay bi te moom sëñ Saliou moo ko seexal jox ko kun fa yëkkul kon ku bëgg dara faw nga jaayanteeg moom loolu du samay wax nii sax yéen ñëpp xam ngeen ndax sa waay dafa wax léegi ma wax man biral man damaa ñëw ci dëkk bi fanaan fi ragal fee ñu tëddoon xale yi xaw a tiit ma xaw a tiit tuuti ma jóg jël al ileer def ko ngànnaay ma tëddee ba guddi gént sëñ Saliou yaak mu taxawee jëmmi gaynde boppam noonu jëmmi gaynde muy wër dëkk bi ni ma salaaw dëkk bi de maa koy sàmm ma yeew wax ko sëñ ma ne ko man de sëñ damaa tëdd gént dem sëñ Saliou Mbacké man ma fii de maam Thierno def naa fi dama fanweer at gisuma lu fi lore kon bu li ngeen da koy biral rek man nag sama wax ba bari damay soññ sama bopp soññal góor yàlla rek sëriñ bi yàlla na fi yàgg te wér mais yàlla ñu saxee am sa ngërëm waaw mooy li ma wax rek yàlla ñu fexe am sa ngërëm sàkk ko yaa suñu borom bàyyi la fi ay junni at ndax day nga ñu sëkk ak barke Xaadimal Mustafa dem si guddi rek damaa tëdd gént borom Chikoor Cheikh Modou Kara Mbacké wàcc dëkk bi di liggéeyal Sëriñ Tuubaa ma xam ne rek bi ma xëyee ma xale ma ne ma damaa tëdd gént dem mu naan jërëjëf Sëriñ Tuubaa ci dëkk bi ma xëy gis mbooloo mi man xaw ma lii maa koy door a fekke sax dafa am loo xamante ni maanaam li sëriñ bi wax rek ñun nag moom dañuy sant rek waaw dañuy sant rek sant bu baax a baax waaw wax gi moom njëriñ mi bari waaye te xamal daal maanaam mooy Sëriñ Tuubaa dañ ko jàpp buñ ko jàppee lu ñu bëgg doo xëccal na ko te ñun mën nañoo bañ a sonn si àdduna ndax dafa am loo xamante ni faw góor yàlla faw mu am wéerukaay dafa am koo xamante ni war a mën a eggale loolu Cheikh Oumar Rabbi te ñu dañ ko am dañoo doy sëkk xooltuñu leneen nag suñu leneen moom jëmam di ko ñaanal bu yàgg fi wér ñu ne ñun taalibe yi tamit ñun maa ngi ñaan ci
ci góor yàlla yi tamit di sàkku ngërëmu sëriñ bi tamit ba ñu am ngërëmu sëriñ Ahmadou Bamba Xaadim Rasul waaw sëriñ bi maa ngi jégalu bu wér a wér waaw jërëjëf sëriñ Tuubaa maam Cheikh. jërëjëf maam Thierno xanaa lii sëriñ bi naan ciy sëñ Tuubaa ji moom dane woon saa bu mbale mi àggee rek ku fi jaar ciy sëñ Tuubaa ji dikkaat waaye kàddu yu góor yàlla yi ku ko dégg rek kàddu yi day dellu siwaat ci li sëriñ bi mooy wax muy ciy sëñ Tuubaa ji ndax yaakaar naa ne ñun li nu yàgg-yàgg ci daara ji tey am na yu ci feeñ yooyu ci góor yàlla yi ñu di ko door a rotal ñu di ko dégg ci ciy sëñ Tuubaa ji rek lay wéyaat kon yàlla na sëriñ bi fay ñëpp ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall dafay mel ni nag li olof di wax ne bu doon am ndaje dañuy waaj a egsi ci cëppaandaw gi kàddu yi dañ koy waaj a jël jibbal ko sëriñ Mouhamadou Gom borom léppay baax na ba noppi moo ñaanalaat mbooloo mi ndax ci ñaan lañ toll waaye sëriñ bi dañu lay dagaan